به عني على المزمل salli bi kulli kummali maa jamii lumani dafa ko wax ni yaa man yow mi nga xam ne la bi nekk na fa yow amali sama yaakaar salli maa ngi ñaan nga dolli tedd la bi kulli kummali ci gépp mat am ñi bàyyi ko ci man alal muzammil jëm ci aji muuru jamu Seydina Muhammad maa jamii al umami ànd ak mboolem xeet yi léegi maanaam mooy dañu ko yow mi nga xam ne day sama yaakaar yëpp ci yow laa ko teg maa ngi lay ñaan nga dolli tedd nga ja gën a mat da nga xam ne man Ahmad Bamba maa foor na ñaanal yonent bi nga defal ma ko ci aji muuru jooju muy Seydina Muhammad aw turam la yaa ayyuhal muzammil jàng ko ci alquranul karim waaye maa jamii al umami nga yaata ko ba ci mboolem xeetam bi moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam متكين وسلم يا بديع على المطاع والمطيع ذاك المشفع شفيع حبيبك المطهر نيكو وسلم ما ngi ñaan nga doli tent nga doli wóolu ya بديع ya aji tent bi muy yàlla moo créé tent على المطاع والمطيع ci ka nga xam ne da la topp gu mat sëkk da nga digle ñu topp ko man Seydina Muhammad min zaaka kooku de mushaffa shafi'a al mushaffa shafi'a mooy rammookat dañu nangu am ram moom bu ëllëgee xabibikal mufaqami mooy sa soppe boobee nga xam ni boo màggal la sa soppe boo màggal la moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon maanaam di mooy dañ ko maa ngi ngay ñaan de nga dali tedd nga dali wóolu yow mi nga xam ne yaay aji tent bi yaa créé adduna ak li ci biir kamay ñaan nga dali ko tedd nga nag mooy kala topp gu ma sëkk ba nga digle ñu topp ko muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni kooka nag ku ko umpre yëgal mooy ram moo kat dañu nangu am ram moom bu ëllëgee waaye yëpp nag mooy sa soppe ba nga xam ne boo màggal la moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa tekki ni salli ala al-mubajjali yaa man xanaa an xajali wa indaka wajali wa indahu wasaqini fii mooy salli yàlla nga dolli tedd nga ala al-mubajjali ci ku nu màggal ka kan moo ko fay dolli mu ne ko yaa man yow mi nga xam ne xanaa faral nga ma an xajali wulif gàcce wa indaka mu faral nga ma fayawit day wajali njàqare wa indahu aka Seydina Muhammad kon nag maa ngi lay ñaan wasaqini na nga ko dolli màggal yow borom bi subhanahu wa taala loolu maanaam mooy dañu ko yow mi nga xam ni yaa ma faral gàcce mooy yaa ma tere am gàcce waaye yaa ma tere am njàqare it faral waaye fa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nga kon day maa ngi lay ñaan nga dollee màggal jëmm bi nga xam ne ku nu màggal la muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaan gi nag mi ngi jëm ci borom bi subhanahu wa taala ndax moo ko faral gàcce faral ko njàqare ca moom ak ca Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam فإنت ما تكني يا ربنا يا قلنا يا حبنا منا تقبل كبنا بمصطفاك السلمي am fi ne mooy yaa rabbana yow sunu borom yaa rabbana yow sunu borom yaa qillana yow sunu xarit yaa xibbana yow sunu soppe taqabbal yal na nga nangu minna ci ñun kubbana sunu mbind bi Mustafa ci daraja yi yonent ba nga tànn muy Seydina Muhammad kookee nga xam ne as-sullami mooy raas di jëm ci yow borom bi subhanahu wa taala maanaam dañu gi mooy da ko woo ñu ko yow sunu borom yow sunu xarit yow sunu soppe maa ngi lay ñaan nga nangul lu sunu mbind ci daraja yonent boobee nga xam ne boo tànn la muy Seydina Muhammad nga xam ne ku jëm ci yow day mooy raas ba mu war a jaar di yéeg ba egg ci yow borom bi subhanahu wa taala فإنت ما تكني صل وسلم على من قد أجاب ببلاء يوم ألف أولا قبل ذلك تكلمي من في موي صل يالا غدوني كدنا وسلم تدلي على من سجم جنا قني قد أجاب